bien dal di lay yomb eh bien man d'accord ma eh bien nangam eh bien nag saaga ñëpp nag quoi doxul waaw doxul ku ne mën nga ko waaw ku ne mën nga ko ba moo tax rek nu waxtaanaat bu nu waxtaanaatee te itam rek di waxu jullit waxu jàmm waxu jullit bu yàggee rek yàlla yërëm ñëpp bu ne dee ñaan waxtu wu nekk bu yàggee rek yàlla yërëm ñëpp jamono boo xam ni crise bi àgg na ci ñetti xale lay jóg ñetti xale la jël seen grenade dem ca Rome sànni dem ca Paris sànni ay xale yu tuuti yu feragul mu jaaxal Reagan ba ca États-Unis ba dootul nelaw jaaxal xaw ma Gorbatchev la xaw ma ba dootul nelaw jaaxal keneen ba dootul nelaw moo lay won ni jaay njàmbaaru yàq yomb na mais njàmbaaru defar moo jafe jaay njàmbaaru yàq yomb na njàmbaaru defar moo jafe ndax itam ku gëm piir moo mën a wax ak ka mu d'accordalul xalaat ku gëm piir a ko man waaye bu sa ngëm desee nga ragal ko ndax nitu aada ngay doon nitu aada mooy defee bien man bu ma ko defee mu yàpp ma dama rus dama kii dama laa kooku nitu aada la mais nitu jikko ragalu la wax ak kenn waaw ragalu la wax ak kenn nit ñi nag nañu ñemente waxante ci cadre l'islam ak mantiqu rasul moo gën wa ida xujitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha waaw yonent bi nee na làmmiñu jullit lu jekk rek a ca jekk làmmiñu jullit lu jekk rek a ca jekk waaw bu ko defee nag nu bokk ndey bokk bàyyi ci wàllu liggéey tey diisoo kilifa yi waaw bokk ndey bokk bàyyi ci wàllu liggéey tey diisoo kilifa yi ndax boo dee diisoo kilifa yi njuumte du la yomb njuumte du la yomb waaw boo dee diisoo kilifa yi njuumte du la yomb ba tax na kon nag ñun ci discipline lañu ñu tënk mu mel na itam jàppale kilifa yi ci liggéey nanu ko def farata te bañ leen a soowal waaw ndax coow liit amul benn njëriñ te it ci wàllu daara ak wàllu diine loolu la nu miin dafa mel na bu ngeen seetloo mosu leen fàttaliku fu ngeen ziyaare Serigne Babacar Sy ba fekk ma fa ndax tabarkalla la ma yaakaar ni mooy sama participation bu ma nekkee ci ruqit moom lay def waaw waaye mosuma bokk mukk ci fett suba waaw ak booxante ba mosuma ca bokk mukk ndax du sama méthode du sama méthode la ma xam ni daal lii yaakaar naa ne njëriñ la danaa ko def waaw boobu nag mu mel na ci biir jamono bu nu yeboo rek dundal ko te teey parce que crise itam ñëw na ci àdduna bi ku ko weddi doon nit te kat xam nga ku mu jaaxalul crise bi nun waaye ñu mag ñëpp jaaxal na leen te it léeg-léeg ay kilifa dajaloo ñëw di la laaj ndax dina dellu gannaaw wala du dellu gannaaw te boo ko layeelee ci li nga gis ci alkutubul muqaddasa doo xam kañ lay deñ
waaw moo tax sabablu ñaan raxas xol wàññi wax yokk xalaat loolu laa ci xam nu bokk ko nun ñëpp te it kat nit la mu la wax boo gisee mu di ko jëfandikoo yomb na nga dëggal ko yomb na nga dëggal ko man de yiw tiijaan baag murit baag xaadir baag laayeen baag keneen laa ca yemale ñëpp laa bokkal ñëpp waaw yii itam jullit ba ak catholique ba laa ca yemale waaw ndax kat mën naa leen koy jox exemple xale murit yi ma nekkal yépp seen sëriñ def leen wax ni bu ngeen fexee ba mu jëppi leen nu wàcc leen ndax sëriñ Babacar Si ñàkkul taalibi kon nag su leen dee wóolu bay tafonteeg yéen ci wàllu wëllëre di dugg ak yéen di génn ak yéen te amul dara lum ci wattandiku di leen wax li muy wax Abdul Aziz Dabakh rakkam di déeyoog yéen ni muy déeyoog moom ku mu ci jëppi nu jëppi la waaw wallahi wal qur'anil azim te kat man du ma toogee ak ñoom du ma aar sama wax ndax du ma wax mukk lu bon jëme ko ci kenn ku dëkk ci daara ji bi ko ñaareel Antoine mii